Bawol Production ñoo jëm ci journée bu neex samedi 2 août 2025 20e édition drapeau docteur Madame Aïda Mbodj délégué général DER/FJ la Lionne du Bawol ñaar fukki at Madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production ànd ko ak doomam Assane Ndiaye muy lu yàgg Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la journée bu rëy la nar a doon Tigre Junior moo ciy daje ak BMW mu am ay combats spéciaux yu neex Sélémène war ci bëre ak Pape Yekini Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2 combat préliminaire yi nii la tëdde Aïdara moo ci bëre ak Boy Diobass Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali Barke war ci jàkkaarloo ak Mbëru Géwël Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi Sakou Simon war ci daje ak Thiatou HLM waaye nag Assane Ndiaye yamul foofu dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen Sayara moo ci daje ak Etienne Samoura Thiatou Tëngéej war ci bëre ak Ozobio Thiatou Ndakaaru war a daje ak Miguel Makhorero Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel ni muy boisson original waa Ndukuman groupe indi ko ci réew J'adore ETDR Cobra la boisson énergisante bi xew ci jamono ak le groupe Futur Média waaye tamit ak la 2STV dugg bi yomb na lool tribune 2000 francs loge 5000 francs code bokk yi bés bango 20e édition drapeau Madame Aïda Mbodj le samedi 2 août 2025 arène nationale Tigre Junior BMW lu yàgg dëgg la diggante Bawol Production ak ki nga xam mooy docteur Madame Aïda Mbodj délégué général DER/FJ Bawol ñoo aye Bawol Bawol yi ak waa arène bi bu leen ko kenn nettali Fils de Kaw turandoo Kaw Baba la xoolal turandoo ba ndeysaan laay la mbokk yi mu ngi noonu ndeysaan téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar Yamatu Petit Lo Junior moom moo yor ngeen lu xonk li nii woon ñu ginnaaw ak Fils de Kaw waay ndaw Samba ak Fils de Kaw muy derby Guédiawaye ak Parcelles déedéet Petit Lo ñëw na léegi ba photo ak moom ànd ak moom ci tuus bi waaye Fils de Kaw Kaw Baba moom it toogatul taxawatul waay ndaw Samba ndaw Guédiawaye Parcelles Petit Lo Junior a ngay kàbbar arbitre ba soufflé na Yamatu mi ngi noonu arbitre ba soufflé na ña ngay leewtoo ñoom ñaar Petit Lo Junior moo la woon ginnaaw ngemb lu xonq li Fils de Kaw moom nga jàkkaar lool ña ngay leewtoo de ña ngay leewtoo ñoom ñaar Petit Lo Junior ak Fils de Kaw Petit Lo Junior ak Fils de Kaw ñu ngi noonu ñoom ñaar ña ngay leewtoo daw la dugg jàpp na de lan lay def loolu lan lay tenté fa lii lan la ni am na laa ilaaha illallah am na ngeen bu fàq na ko bu rëb fàq na ko rëb mu bañ da koy jël génn na ci laay ba léegi Petit Lo bàyyiwul ci koy Petit Lo la yor ci koy Petit Lo la yor waaye kenn du Fils de Kaw Baba Fils de Kaw Baba lii lamb la laa ilaaha illallah xale yaa ngay wone seen bopp waay ndaw Samba ndaw fàq na ko mu bañ fàq na ko mu bañ lii bëre la amate lii bëre la amate lii bëre la lii bëre la am njaay joxol job bi xale yaa ngay weccante Fils de Kaw Baba Petit Lo Junior fàq na ko jéem naa jëli tànk ba turandoo Petit Lo bi est-ce que xam nga ne turandoo ay waay mor xobar wartu na tey jàllabe lay indi waaye lii lan la laay lay lan la jommi naa mor xobar jomal na ma Petit Lo Junior mi doon na turandoo ba de mboog turandoo bi ni ñuy bëree benn la gis nga curux carax yi benn la mais li problème mooy Fils de Kaw Baba moom it daa am doole te daa mën a bëree xoolal ñaari xale yi niñ jàppantee kenn ku nekk am nga ñaari loxo ci sa ngemb ma ngay wër ngemb de waaye est-ce que xam nga ne fàq mu rëpp mën na fay am tegal 16 xar jéppet wax naa la loolu mbot lay doon placage mu bañ pousse na ko génn na saako ya xam ne fi mu jàpp moo baax Petit Lo Junior nee na laa ilaaha illallah nee na tey du daanu ay waay xale bi amoo ñaar ñii waaw Ousseyn wala Amad Dia war na leen tëggal laa ilaaha illallah bëre door maa la wax loolu xoolal lii ñi mun nañoo bëre loolu sifflé waat na génn seen diggante deuxième coup de sifflet de monsieur l'arbitre Fils de Kaw ak Petit Lo Junior ñoom ñaar jàppante nañ jàppante waat nañ ñoom ñaar tegantay bopp jàpp seeni loxo fàq na ko mu bañ xëcaat na ko Kaw Baba ngi ñëw mu ngi koy pousse gis nga
korante nañ. fàq na ko jël na tànk ba génn na. waay lamba ngi. waay lamba ngi. waay lamba ngi nii ndeysaan. xale yaa ngay bëre. maa la wax loolu xale yaa ngay bëre. attention jël na ko jàpp na ko. waaye yow kii lan la def nii. laa ilaaha illallah. waaye xoolal lii. laa ilaaha illallah. bëre na bëre bi daan na daan bi. mbani kii daa doon turandoom daw na ndeysaan turandoo ba fop ko ba ci kaw yëkkati ko daa kontaan Petit Lo Junior a ngi nii xale feeñ na mbër feeñ na laa ilaaha illallah waay géej waay daanooti nañ problème bu rëy problème bu rëy waay ay waay Petit Lo Junior feeñ na ay waay mbër feeñ na laa ilaaha illallah waa Parcelles muy noonu kaay ndeysaan Petit Lo mi ponkal la Amat Dia xale bi ponkal la xale bi nuru na turandoo ja waa lii lan la nii lépp du kenn ku du Petit Lo jëmm ji bëre bu rëy bi nga bëre gis Petit Lo la Petit Lo la Parcelles lañ dëkk moo tax du ñu ay ragal de du ñu ay ngaaka de barki Cheikhul Khadim bay ki jàmbaar la kii bay ki teral na ma barki alxuraan non booy dama leen mën du ma seen morom de barki Cheikhul Khadim billaa wala jàmm maa ngi gërëm nag waa Parcelles Assainies ñëpp maa ngi gërëm sëñ Cissé bu Mara bu waaye yaa dama sonn billaa dama sonn incha allah dafa loolu ñu waxtaan lu neex laa ilaaha illallah Fils de Kaw tey daa dajeeg bërëkat ma ne ko Fils de Kaw tey daa dajeeg bërëkat maa la wax loolu tey bërëkat la dajal bañ na ba sonn